te dundu gu cher gi itam fii mu yegg lu mën a ñàkk la. dégg naa nag ay yenn technicien ñu ngi ñuy jéem a théoriser di nu waxal li tax mu am ab consommateur soxlawul a xam lu tax dundu cher loolu yoonu consommateur nekku ci. ka daan défendre consommateur ya bu njëkk waa ASCOSEN nga xam ne boo yëkkee ceeb mu jóg taxaw ne wàññi leen ko askan wi dañu sonn soo yëkkee diw ñu jóg taxaw boo yokkee courant ñu jóg taxaw ne askan wi dañoo sonn fokk nu wàññi ko yokk moom du am nu wàññi rek ne ca xeex boobu ñëpp bëgg ci ñu woo ko jox ko poste ministre conseiller léegi bu dund gi yokkee au lieu mu kaas ne dund gi yokku na day ñëw di ñu expliquer lan moo tax mu yokk naan ñu sekk fi àddina bi toll alaa kulli haal yokk mënut a ñàkk kenn laaju ko lool parce que état bi am na technicien am na ay communicateurs yoo xam ne ñoo ko dàq communiquer loolu foofu te consommateur bi soxlawul ñu koy théorie technique buy wane ne dund gi day yokk déedéet moom li mu soxla mooy na yomb technique boobu ñu ko soxla nañ dem ca suuf nu liggéey ko loolu kenn du ko wax ci biti na techniciens yi fexe ba xam ndox mi lu tax muy ñàkk ñu saafara ko dund gi lu tax muy cher ñu saafara ko waaye consommateur bi lu muy xaar mooy loolu feeñ ci poosam képp. lan mooy cheral dund mooy ay taxes amul leneen heure boo déggee ñu ne la ceeb daa yokk wala diw dafa yokk wala ciment dafa yokk wala fer dafa yokk xamal ne am na taxe bu bees buñ ci yokk képp amul leneen loolu moom président moo ñu ko waxaloon ca 2011 ya nañu su ngeen gisee gaz bi di jógee fii dem ba Mali gën fa yomb carburant bi jógee fii dem ba Mali gën fa yomb mu ne bu ngeen ko seetloo parce que nguur gi dafa bëgg dund bu luxe bu kawe li muy dundee dafa cher bu ëpp moo tax day jël ay taxes yu diis teg ko seen kaw seen institution yu ñàkk fayda yii ay CSE ay Haut Conseil amalul réew mi njëriñ peut-être ñañ fa fal mais CSE amalul réew mi benn njëriñ ñu bëri sax xamuñu ko ban problème nga mës a dégg ci réew mi ñu ne la CSE moo ko réglé ñu bëri sax boo leen waxoon CSE mooy leen xamuñu kenn xamul lan la tabax institution boo xam ne amulul réew mi benn njëriñ mosu fi saafara benn problème ba pare ñu di fa def ay milliards jox leen budget 9 milliards nga di ko jëme fan weer wi du dee wala at mi jeex ba ñu xam ne lii ngeen liggéey ci at mi kenn xamu ko ñoom assemblée sax moo leen tane ki jiite conseil économique et social nee na njëriñu kër gi mooy bu Sénégalais yi amee jafe-jafe ñoom dañuy ñëw ñu expliquer leen ko ne leen ñun kat dañoo am jafe-jafe ndox wala ñun kat fa ñu dëkk day taa wala ñun suñu liggéeyukaay yi dañ ñuy dàq su ko defee nee na ñoom ñu recevoir jafe-jafe yooyu nee na dem jébbal ko président li ab liggéey jafe-jafe yi kay nit ñee koy kaasal seen bopp bés bu yàlla sàkk nit ñi seeni jafe-jafe moom président mi ngi koy jot lan la kër googu di jëriñ ak ñan la fajal seeni jafe-jafe mook Haut Conseil HCCT amul moom it benn njëriñ moom it ka fa ne juróom-ñeenti milliards lañ koy jox pour mu nekk budget loolu bu doon dañ rek léegi tey mu dem ci dund askan wi ambassadeur ngay nommé ci am réew mu dem ñu yëkkati téeméeri junni di fay jabaram waaw fan la di fay sa jabar jox la logement di la fay di fayaale sa jabar parce que dañ laa nommé ambassadeur dara seeralul réew mi dara taxul ñu nekk ci jafe-jafe lu dul lii bu train de vie de l'état bi wàññeeku woon rek lu bare ci askan wi dootuñu dund jafe-jafe yooyu waaye bu leen leeree ne yàlla da leen koy laaj yowmal xiyaam rek muy jàmm summa la tusalunna yawma idin anin naim buur bi nee na même li ngeen liggéey ba mu lew leen nga ñaq mu lew la nga lekk ba suur du tee yowmal xiyaam da nga taxaw sama kanam nga justifier ma dërëm yépp noo def ba am ko fa kay fa ngay justifier loo xam ne kenn mënu la ko justifier fii ci àddina ñépp ku ci ne loo jàllale sa biir mbaa nga sol ko mbaa nga sànk ko da nga taxaw leeral noo def ba am ko bi nga ko amee foo ko dugal yàlla na ñu yàlla yërëm